jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko gisandoo noonu mu di ak sonkirason go xamante ne si ne jamono ji partout mën na ne si monde bi la am saa boo xamante ne si ne rek am na kenn rek ku bokk si pouvoir bi wala rek mu daal di say bokkoon saa bu ñu dajee rek mbooloo ay partisan wala sympathisant ñu xamante ne si ne ay ñu bëgg Ousmane Sonko la saa su ne dañuy wane seen cofeel ndax ak sonkirason ki nga xamante ne si ne amal nañ ko foofee sa Paris la France si ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour foofee sa salle boobee lekk ak sonkirason ko xamante ne si ne dégg nañ ko fa noonee ñuy wax di àddu rek libéré ki nga xamante ne si ne moo di président Ousmane Sonko mën nañ na kon loolee ab phénomène la bu ndaw ni jël bu xamante ne si ne ab système la xam ne saa su ne rek das koy amal te loolee kenn mënu si dara ndax amul lenn lu xamante ne si ne mën nga leen kaa wax ba nu bàyyi loolee muy sonkirason ko xamante ne si saa su ne das koy amal Sonko namu nan la libéré Ousmane Sonko loolu nag ba tey bëri na ñu mu naqari trop mais nag saa su ne day wéy di am moo xam si stade yi la wala sax si marché yi ba tey rek ñu si gis ay sonkirason yoo xamante ne si na partout das koy amal si monde bi mën na ne fépp fu ñu tasee rek sonkirason bu mag a mag lañ koy amal la foofee te ji sa Youssou Ndour Paris